doomu aadama di xam li muy wax te koy buy wax di ko teg fu wér. nee na Chérif Alwali doomu Cheikh na Cheikh Saad Bou Chérif Alwali yàlla teral na ko benn doomu aadama ci bâche bi yorul sama wërsëg te yéen ñëpp wala ñun ñëpp bëggu cee ñàkk kenn waaye bu nu xëyoon ñun ñëpp bàyyi ko doomu Cheikh na Cheikh Saad Bou lay doon dafay jot wërsëgam day dimbalee bu deewee ku tiim xabroom di ci faj aajo kon xaalis indiwuma fi poosu kenn indiwuma fi gënaat lewuma benn taalibi nit ñi nañu xam li nuy wax ne kër gi ma yendu tey bu ma fi ñëwee bu dee kër gi kenn ci ñoom bu fekkee am na ku ma ci jaral a jóg nee na suñu ndey yu baax yi fi ne ak seen kilifa yi fi newoon te jóge fi nee na meññ gone yi ñoom ñooñee ñoo ma gënal ñii ndax démb bi may dox mbaa may abbu saret di fi ñëw ñii mën a gunu dara mën a gunoo faj benn aajo kon sunu way jur yi ñoo waral lépp ak dëkk bi yépp nag bàyyiwunu kenn Cheikh nee na ñépp lañu bëgg ñépp lañu fonk teg na ñépp place samay taalibe ñoo fi nekk samay soppe ak ñu may dégg te gisuñu ma te bëgg ma ba tudde ma fi ay doom te xamuñu ma nee na ñooñu ñëpp ñu ngi ci biir ngërëm li nee na lii laa bëggoon a leeral bis bii nag Joni Faye moo ko jiite woon bi mu demee ba nekk mag ma yërëm ko ci coono yi man it amatuma jot ma daggoon ko bi xale yi ñëw ci man di Moodu mii ànd ak Ibrahima ñaan ma ko ma toog at tontuwuma leen ba biñ ñëwaatee ci man ma ne leen dem leen ngeen waxtaan ak seeni bokk ngeen dugg kiir bu leen bàyyi benn kër bu leen bàyyi mag bu leen bàyyi ndaw bu leen bàyyi dëkkandoo bu leen bàyyi kenn doonte sax ku fay liggéey te dëkku fa du loolu laa leen waxoon bi ñu demee ñëw ne ko def nan ko ma laajaat leen ba xam bàyyiwu leen kenn lu ngeen ma tontu bàyyiwunu kenn kon man wàccoo naa ak waa dëkk bi ndax xeebuma kenn beddiwuma kenn te ñoom ñii buñ ko bëggee moomale seen bopp téyel ko seen bopp duma ñëw ci bis bi dëkk bépp a ko moom kon na leer ñépp ab sang nag day mën a faj bàyyi mën a jëflante tànqamlu di jéggale tey jéllale loolu mooy sunu wareef ndax yàlla bi mu yónnee yonent bi nee na ko dama laa yónni ngir nga rafetal sa digganteeg nit ñi li manqué ci ñoom te nga mat ko nga matale te ñun ci loolu rek la ñuy teg suñu tànk ma bëgg nag ku fi jóge xam ne yàlla mi nu moom bu ñu bàyyee ba déwén di ngeen xam ne yéen ñëpp yéen a moom bis bi li ci war ñëpp a leen ci war kenn ku nekk am nga ci cër nee na lii ku mu lëndëmoon ci sa bopp nga xam ne Chérif Alwali toog na rajo yeeg télé yi
ak nit ñi mu wax ko kuy wax lu mu ragal nag kuy wax lu mu ragal nag ci biir néeg la koy wax waaye kuy leeral nii lay def yàlla subhanahu wa taala yàlla buur bu màgg bu kowe bi dañoo moom mënal ñu lépp dimbali ñu kon nañuy dimbalante ci suñu biir nañuy jàppalante ngir bu ëllëgee ñu dajeek ngërëmam ndax loola képp mooy li ñuy jëriñ mooy li nga xam ni bu ëllëgee dinañu dimbali nee na bi yàlla ne ubudullaha wala tushriku bihi shay'an nee na lim ci teg wa bil walidayni ihsanan la ci teg nee na wa zil qurba wal yataama wa masakina jaali bil qarbi nee na yàlla bi mu waxee na ngeen topp yàlla topp yonent bi dana na ngeen rafetal jëmale ci seen wayjur na ngeen di leyal miskin yi te yërëm leen tey dimbali way néew doole yi ndax loolu war ci yéen sene nee na dimbali way néew doole yooyu nag mooy koo tane dimbali ko te yàlla tax nee na ku jàddu yoon nga suturaal ko waaye ku am xelam lëndëm nga gindi ko loolu lépp ci ndimbal la bu ñu génnee ci loolu ñu ngi nuyu Serigne Mouhamad Lamine Sey ndax kilifa la ci dëkk bi baayam di fi kilifa jiite fi mbooloo te moom ñun lay liggéeyal ndax ñun ñooy doomi yonent alayhi salaatu wassalaam ku nu dimbali ci jaam ñi nee na ku nu nekkal ci jaam ñi rek ñun ngay dimbali te jamono yàqu na ba ñu bari dañ ñoo teg ay sëriñ ñun ay sang lañ ay doomu Cheikh ku mel ne Cheikh Ahmadou Jimbira ak ñeneen nee na ñooña sax ku jëflanteeg ñoom léegi gis léegi te ñooñu ci leeru Cheikh na Cheikh Saad bu la ñu naan yàlla dimbali ñu nag ba xàmmeewuñu ràññeewuñu kii suñu taalibe ak kii dul suñu taalibe ñun daal ki dëggal rek moom la ñu xam ak ci kii tegu ci siraatal mustaqim yàlla nañ ci yàlla saxal li ci des mooy maa ngi gërëm dëkk bi yépp góor jigéen mag ak ndaw waaye nag di gërëm nag su ñuy way jur Cheikh Jali Silla bu baax nee na lii de ay doomam buñ ko miinee ba di ko def ànd koog seeni bokk moom moo leen ko won ñoom ak seeni mag ndax li ma gën a bëgg ci ñoom fonk gi ñu fonk seeni mag ndax lu ñu mënti doon wala nu am ko mënuñoo mag seen mag yi mënuñu leen a gënit mukk kon alhamdulillah biñ ko xamee biñ ci saxee seen lépp dina baax Cheikh na ne bu ñu gisee seen bopp nag ci leneen seen lépp day taxaw ñu ngi leen di ñaanal yàlla buur bu màgg bu koy boobee dëkk bi yàlla na mel ni Makka ak Madina ci ay ngëneel Cheikh na nee na maa ngi nuyu tey sargal samay taalibe muy guddi ak bëccëg taalibe yi laay gis ñooy ànd ak man ñooy taxaw ci samay mbir muy waa aljamahiriya al islamiya aw ma lu dul waa aljamahiriya al islamiya ñoom ñooy samay doom ñoom ñooy sama alal ñooy sama mbégte yal na ma leen yàlla fayal Cheikh na ne bu ma nee aljamahiriya nag
bàyyiwuma benn section ci ñoom mooy njaboot gi yëpp ñoom laa ci boole waa kër Cheikh Mahfou fu fi waay jébbalu yaa ngi ci biir ngërëm li Cheikh na ne ñépp sama njaboot lañ beddiwuma kenn bu ma kenn beddiloo kenn ndax yéen maa leen yilif waaye samay kilifa ñoo ma yilif te aw ma lu dul ñoom te nag dafa jot nit ñi xam ni kër Cheikh na Mouhamed Fadel baatin lañ ko téye ku bëgg kaa yàq da ngay yàqu ku ko bëgg a jaxase yaay jaxasoo képp kuy dem ci kenn ci ñun di nettali safaan ci moroom ja da ngay torox ci àddina bi torox àllaaxira bala ngaa deewit dañu la yërëm te kenn ci ñun ñi fi ne bëgguloo ku tas sa kër kon nanu màndu ci kër yi lii laay digle di leen wax ni leen cheikh na Cheikh Saad Bou cheikh na Cheikh Saad Bou dénkaane na ragal loo ñu ab bis ne yowmal qiyaamati yowmun wala yura fihi nawmun bihi kitaabun walawhun an ma la faati nufuus cheikh na nee na bis boobu soreetul moo ngi ñëw nee na bis boobu kenn ci ñun nee na daara du fa jëriñ nit lu dul xol bu sell cheikh na ne nañu sellal xol yi xol mooy néeg bi nga xam ne loo ca denc du réer cheikh na ne nañu góorgóorlu rafetal xol yi nañu jublu ci lu baax te di ko digle te di ko yenante te moytu safaan nee na képp ku ëmbal nit lu bon bala ngaa dee danga cay tàbbi nee na boo toppee ci yonent bi direct sax mënalu la dara waxi yàlla jaam bi mu defar tuuti na ci di ko soppi cheikh na ne kon nañu xam ni yàlla danañu atte ci yërmandeem déedéet yàlla dani nee na imam Malik dani nee na yàlla dane mooy buur bi nga xam ne imam Malik nee na yàlla mooy buur bi fi sax te du fi jóge nee na mooy buur bi nga xam ne mooy amale coobareem yi ci nim ko bëggee mooy buur bi nga xam ne kenn du ko digal muy def lenn lu nekk mooy jël ci xuduraam gi jëfandikoo def ni mu ko bëggee mooy buur bi nga xam ne mooy aji dégg gi mooy aji gis gi mooy buur bi nga xam ne moom moo nekk ci biir xolu doomu aadama yi mooy ci moom la lépp di njëkkee ci moom la lépp di mujj mooy buur bi nga xam ne it day atte kenn ku nekk ci say jëf yàlla ku ne ci say jëf la lay atte man ya'mal misqaala zarratin xayran yara man ya'mal misqaala zarratin sarran yara yàlla lenn lu mu ci ñun lu nu def ci yiw ak safaan yàlla dinañu ko fay insha allah kundul digal nag chane ne kundul digal nag kundul digal da ngay atte sa coobare te nga kundul digal te ngay atte ci sa coobare kooko jar naa ragal kooka jar naa ragal kuñ dul digal te ngay atte ci sa coobare jar naa ragal nee na kooku kenn rek la mooy ka Cheikh Abdou Khadre la ne woon wa ashhadu anna allaha la rabba gayrahu tanaza an xasra al uquli takammula kooku daal moom rek moo dégg ilahiya ya rahmanu ya man lahu lutfu sa'alnaaka lutfan ya latifu laka lutfu mooy yàlla subhanahu wa taala nee na bayt bii ma wax léegi Cheikh Mahfoud doomu Cheikh Abba moo ko wax yàlla nee na kon li waral lii mooy yàlla moo wax yonent bi na nga fàttali saw xeet ndax fàttali dina jëriñ way gëm te li ci des mooy li sayyiduna Muhammad doon digle dana yonent bi daan na digle di dénkaane dëkkandoo di ko dénkaane di ko dénkaane di ko dénkaane ba saxaaba yi yaakaar ne nit bu fi jógee dëkkandoom da koy doon kon na ngeen fonk seen ay dëkkandoo
Cheikh na nee na képp ku iñaane sa dëkkandoo wala di ko yéene lu dul jàmm kon yow bokkoo ci way gëm. nee na nanu suturalante. nee na képp koo xam ne xamal na benn doomu aadama mbir xawi ca suturaam nee na yow yàlla du la sàng sutura yàlla dina xotti sa sutura ba ci biir bàmmeel yàlla dina xaddi sa sutura yenent bi ne man satara musliman satara allahu lahu nee na képp ku suturaal ab jullit yàlla dina la suturaal. Cheikhna nee na bu loolu yépp wéyee nag ñu delloo si góorgóorlu ci jaamu yàlla. nee na Cheikh Saad bu wax na. nee na Cheikh Saad bu wax na jaamu yàlla moom da daan jaamu yàlla di jaamu yàlla mosul jóg di jaamu yàlla denc jaamu yàlla benn bis Cheikh na nee na léegi wax na bakkanam yaa shahibaya daani inni ubaydun daani zajrun bi nafsi alqurani an ma la fati nufuusi nee na sama ñaari àndaale yi bàyyi leen ma ñan ñooy àndaale yi mooy bakkan ak àddina inni ubaydun daani mu ne man ab jaamu yàlla laa boo xam ne dama suufee jaamu yàlla rek mooy sama yitte sama bakkan bi dinaa ko nos dinaa ko soññ dinaa ko teg dinaa ko digal alquran ngir waajal an maa la fati nufuusi muy bis bi ñuy taxaw ci kanam borom. nee na lii moo tax ñu war leen kaa fàttali ñu fàttali leen jaamu yàlla googee ndax yonent bi ci la nekkoon bi muy demit moom la digle ne na ngeen ma ci jottalil donte benn aaya la nit ñi di ko jëfe di jaamu yàlla. nee na Cheikh Saad bu dénkaane woon na ne yéen samay ñooñ maa ngi leen di dénk da ngeen jàpp téere yàlla bi da ngeen koy jàng da ngeen koy gëstu da ngeen koy xam da ngeen koy dund da ngeen koy dundal moom alquran ci guddi yépp ci bëccëg yépp ci mboolem jamono. nee na nañu jéem tamit ragal yàlla ndax bu nu bëggee lu nu gis ragal ñu dañuy ragal yàlla waaye bu ñu ñemee yàlla lu nu gis ñeme ñu ku ragal yàlla lu la gis ragal la ku ñeme yàlla lu la gis ñeme. lu tax booy dund kenn du la ragal te boo dee ngay néew foo nekk ñu bari duñ ko dund. nee na misaal a ngi nii may joxe xoolal kii buy dund kenn du ko ragal nit ñi dañuy ñëw ci moom waxtu wu nekk waaye bu faatoo nit ñi dañ koy ragal lu tax bu deewee duñ ko ragal bu deewee ñu ragal ko bu dundee duñ ko ragal lu tax loolu nañu xalaat loolu. nee na néew bi daa jege yàlla rek. nee na lu tax nit mën a dugg ci ak kër guddi te mënul dugg ci armeel guddi. nee na ña nekk ca armeel ya dañoo jege borom. nee na kon kiiraange ak doomu aadama ragal yàlla la. nee na yàlla nee na ragal leen ma man maay ki nga xam ne maa jara ragal nañu ragal yàlla. Cheikh na nee nañ xam ne addina bi nee na moog film bii moo yem. nee na luñ fi jëf bu ëllëgee dinañ ko fekk fële. Cheikh na nee na léeg-léeg nga dégg waa kër yonent duñ dugg safara aha kay. nee na waaye ku ci ne ci ñun boo fi nekkee di def lu bon nee na ba yowmal qiyaamati nee na boo duggee aljanna gàcce ngay am ndax dana am benn mandarga mu nekk ci sa kanam buy wane ne yow defkatu ñaaw téef nga woon ca àdduna. Cheikh na nee na nanu góorgóorlu def lu baax. asalaamaaleykum. Cheikh Saad Seyd al Hadji Malick Cheikh Ahmadou Bamba nee na ñooñu yàlla mayoon na leen ñu jege ko. nee na ñooñee kenn ku nekk def nga karaam. nee na kenn ku nekk tinu nga yàlla mu rus la. nee na Seyd al Hadji Malick tinu na yàlla ne arjul amaana yawma la amaana illa liman amanahu l mawlaana yàlla may ko Serigne Touba tinu yàlla ne tawir lana umrana sahih lana badalana wa hab lana rusla wa tawfiqi yàllahu yàlla may ko. nee na Cheikh Saad bu ne bi zaati xaaliqi zawat wa bismihi wa bisifat fa hab lana tuula al hayat maa dawaami aafiya yàlla may ko. lu tax yàlla mayoon leen danoo wéetaloon yàlla kennal yàlla. nee na ñooñee mën nañoo dugal nit àjjana ci lan la ñuy dugale nit àjjana ci yoon wii ñu
joxoñ mu yoonu siraatal mustaqim nee na ku ci tege ci yoon wi nee na yoon wi yoon wu jub la mooy siraatal mustaqim bi ñuy ñaan bis bu ne juróomi yoon ne yàlla ihdina siraatal mustaqim ñu ne lan mooy siraatal mustaqim mooy siraatal ladina an'amta alayhim gayril maghdubi alayhim wala daalin cheikh na cheikh Saad bu ne siraatal mustaqim daal mooy siraati man alayhimu an'amtu la siwahumu ne kon nañu góorgóorlu nañu tegu ci yoon nañu sax ci njub nañu xam ni fii ñu nekk nee na fii jaaruwaay rek la cheikh na nee na nit du yóbbaale dara nee na benn bis nee na cheikh na Cheikh Sidaati dafa am ku am alal ci région bi maska woo invité ko nee na mu kooka ñëw Cheikh Sidaati ñëw ci moom kooka won ko dëkkuwaayam xolloo ko ubbil ko ruq yépp ya ca nëbb woon ak ya feeñ di ko won la ca nekk nee na Cheikh Sidaati xool ba pare ne laa hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim nee na Cheikh Sidaati ne ko defar nga fii de ba ñag nga ko ci safara waaye ndax defar nga sa digganteeg borom ñag nga ko Cheikh na nee na léegi li ñuy tiitaroo mbubb mu rafet oto bu rafet kër gu rafet ak ay soxna yu rafet Cheikh na nee na léegi boo solul lu rafet mbaa wàccoo ci oto bu rafet wala fekk ñu la ci kër gu rafet nee na duñ la jox sa gëdd bi nga war a am wàccuwaay wañ la waroon a wàcce boo wàccul ci duñ la ko wàcce Cheikh na nee na boo dëddoo sa bakkan ñu def la dof nee na boo bëggee àddina di dox ci àddina nga doon borom baatin nee na ana cheikh na Cheikh Saad bu nee na cheikh na nee na loolu bëgg àddina la Chérif Alwali nee na déggal xoola dund cheikh na Cheikh Saad bu xoola li mu wax an nafsu wa dunya habibataani laka walillahi aduwataani nee na adduna ak bakkan ñaari xarit lañ yoo xam ne luñ la may tey bu subaa ñu xañ la ko nee na xoola cheikh na Cheikh Saad bu da leen a dëdd woon moom cheikh na géléem la amoon daan ci yéeg di tukki at nee na daan yéeg ci géléem gi di tukki at di sëf di sippi nee na tey ñun ñu ngi yéeg ay 4x4 ñu ngi dëkk ci ay étage ñu ngi lekk lu neex du sunu njàmbaar nee na barkeb cheikh na Cheikh Saad bu nee na ak jege gu mu jege woon yàlla nee na ak sutura ba mu ñaanoon ak waa këram min al aajizi al muxtaaji zu zilli wal faqri ila maliki al amlaki wal xalqi wal amri benn gëléem boobee Chérif Alwali nee na ci la daan war di dugg di defar nit ñi di leen yóbbu ci yàlla moom gëléemam googu mooy barke bii nekk ci réew mi moom la daan war naan inni wa in xiftu ila sudaani lam arju gayra waxidil mannaani nan moo nekkoon meloom moom cheikh na Cheikh Saad bu mooy ni mu melaloon ay waliyu nee na waliyu laysa al waliyu alladi bil ilmi yastahir wala alladi bi ulumi sirri yantasir wala alladi yukrimu al adyaafu yutbiuha mel ne dañ koy laaj luy ak waliyu mu ne waliyu daal ñett la wa layluhu suwarun wa yowmuhu ibarun wa dahruhu fikarun wa wajhuhu gurrarun ab waliyu day fàttaliku yàlla ci guddi yi ci téeréem bi wa layluhu suwarun ab waliyu wa yowmuhu ibarun bëccëgam yépp lan mooy kéemtaanam mooy lu ko romb mu xool ca yàlla wa dahruhu fikarun ab waliyu du denc di fàttaliku yàlla wa wajhuhu gurar nee na ab waliyu boo xoolee jëmmam nga gis ca yàlla ci leer ci bëgg yàlla ci xeeñ xetuk sunu borom ci bari ay salaatu ala nabi ci bari ay istighfar ci bari ay hëllala nee na nii la ab waliyu di mel nee na buur bu màgg bu kowe bi nee na yàlla jàngal nañu jàngale bu nekk waaye tëkku nañu it ba tàyyi nee na gisal saar wu gàtt wii rek tàmbalee iza zulzilatil ardu zulzalaha yàlla nee na heure bu ma yëngalee suuf si rëg-rëgee ko
ma yëngal suuf si jox ko ndigal rëg-rëgee ko la nekk ca kaw lépp yëngu la nekk ca biir lépp yëngu nee na keroog lan mooy xew nee na nga gis way weddikat yi yàlla nee na damay téye seen làmmiñ waxloo seen cëri xaalal imsaanu maa laha nee na yàlla kenn mënu kaa raw lii mooy kaso bi gën a gaaw nee na jël làmmiñ téye xam nga làmmiñ xoolal liñ ko sëf lépp teewu koy wax ba tax yàlla loolu la xam nee na bu ñu demee yowmal qiyaam dañ koy téye moom làmmiñ cër yi tàmbalee loxo maa jëloon lii bët maa xooloon lii nopp maa déggoon lii doxukaay maa doxoon fii sawukaay maa defoon lii lenn lu mënti doon Chérif Alwali nee na day wax alquran ay wax xaalal imsaanu maa laha nee na nañu fàttaliku loolu mooy bis boobu nga xam ne nag yawma idin tuqaddisu axbaaraha bi anna rabbaka awhaa laha yawma idin yasduru nnaasu astatan li yaraw amalahum kenn ku nekk la nga jëfoon moom ngay am chena ne léegi nag boo jógee sol yére bu rafet yor sa xaalis di rëy rëylu nee na yàlla nee na la nee na xoola kii di rëy rëylu yor otoom yor alalam yor ay jasineeram yor lu mënti doon di ngandulu te xamul fan mooy cosaanam chéri nee na kii na déglu alquran wax ko cosaanam ndax kii xam na ni moom la mu sosoo bu taqee ci yéreem du julli te dindiw ko alquran ay wax ba demee ci wa sama wa taariq da nga ko fay dégg moom la cheikh na di wax waaye lim ñu bëgg a jàngal mooy nit la mu sosoo bu taqee ci yéreem du julli kon nit du dara te koo ko wax mu mer nee na fii kan moo fii dara mooy sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax moom mooy dara li tax mu doon dara Chérif Alwali nee na moom rek kese képp dong moom moo jëfe ne yàlla nee na ci alquraanat nee na yàlla buur bi nee na yéen ñi nga xam ne gëm ngeen ma ragal leen yéen ñi nga xam ne gëm ngeen ma daw leen yéen ñi nga xam ne gëm ngeen ma moytu leen yéen ñi nga xam ne gëm ngeen ma mandu leen ci lan ñu ne xanaa ci alal yi xanaa ci doom yi xanaa ci soxna yi xanaa ci dëkk gi xanaa ci gox bi xanaa ci kër gi xanaa ci néeg bi xanaa ci pénc mi nee na yàlla mooy buur bi nga xam ne jotaay yii yëpp doo ko ca gis ne yàllaa ngi nii waaye jotaay yëpp moom moo koy doxalal boppam lu ca nit def da nga ca dajeeg moom kon nañu ragal yàlla cheikh na nee na nanu góorgóorlu ci suñu diine cheikh na ne duñu guddal dañuy gàttal nee na ndax xat-xat yi ak jamono bi waaye maa ngi gërëm magay gay bu baax nee na li ñu wax ne magay indi na ko fi nee na loolu dafa tuuti lool ci lim may defal nee na amaana sax asaka yéeneem la ñu ngi koy ñaanal yàlla fan wu gudd ànd gi wér gi yaram ñu ngi gërëm Dut Saar Ñang bu baax ñu ngi koy ñaanal yàlla moom ak soxnaam ñoom démb la ñu àndoon ak man ba tey jii bàyyiwuñ ñu ngi gërëm aljamahiriya nee na ñi jóge Dakar ak tund wi yépp di leen xamal ni leen man li njëkk ci man mooy aljamahiriya nee na ñu ngi leen di gërëm ci turu présidente Soxna Ñang ak maam Cheikh mi fi teewal président ak ñoom Moussa Diaw ak mbooleem ñi jàpp liggéey bi ak ñoom Ablaye ak ñoom Abbas ñi jàpp ñi nekk ci liggéey bi jiite tout tànk yi ak soxna yi Chérif ne nag di gërëm Cheikh Pambisine bu baax nee na Cheikh Pambisine tund wi taxawu na ko taxawu na taalibe yi taxawu na njabootu Cheikh na Cheikh Sadbu te laajul kenn dërëm te mu ngi koy defee ni mu ware ànd ak ñoom Pape Teyir ñooñ ak Baye Mamadou ak mbooleem ñépp ñi ànd ak ñoom ci liggéey boobee ñoom Cheikh Makhtar Samb it ñu ngi leen di gërëm di gërëm sama taalibe yi nga xam ne ki ci mel ne Cheikh Sadbu Samb di sama taalibe sama doom Abdou Ndiaye ñoom Baye Samba
ñoom jee ñépp ñu ngi leen di gërëm ak daayira Cheikh Mouhamed Fadel ak ñi nga xam ne ñooy ànd ak man guddi ak bëccëg suba ak ngoon ku ci mel ni Baye Diagne mi sama ñëw gu njëkk kiir moom ma fi indi damay bi ñu tàmbaleeg léegi ñu bari dem nañ moom mu ngi fi Baye Diagne jàmbaar dëgg ku gore ku ma bëgg koo xam ne si biir na ma ni bu ma ñépp bàyyi woon du ma bàyyi yal na yàlla barkeel la yal na yàlla barkeel sa njaboot yal na yàlla sàmm la yow ak sa rakk yépp ak maam góor mii di sa rakk nee na keroog Cheikh Mbaye Ndiaye yal na yàlla yokk leeram bi ma joxee saat bu mii ñu toog lu yàgg ma ak saat bu gisante wuñ Baye Diagne moo dem jëli ko indi ko ba li xew lépp xew tey nee na li muy jëf yépp mu jëf kon ñu ngi koy sant di ko gërëm chéri ne njaboot gi nag bu ñu leen tuddee tudd nañ nguraan sànq tudd kër Cheikh Ahmadou Diop ñépp di sama njaboot ndax maam Sayer ku ne xam na ni Cheikh maam Sayer mi toog sama gannaaw kenn ku nekk xam na ni nee na lu ma ñor rek Cheikh maam Sayer laa koy wax lépp lu may santaaneet Cheikh maam Sayer laa koy sant nee na bu ñu tuddul kër Cheikh Matar nag kenn du tudd sa bopp kër Cheikh Makhtar mooy kër Cheikh Mahfou Cheikh Mahfou kër Cheikh Makhtar la génn àddina fa lañ ko sange waajal ko yóbbu ko kër Cheikh Makhtar mooy ñun mooy ñoom nee na ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ku ñu tuddul dañu laa fàtte nee na ki ma àndal nag di Cheikh Alaaji Màggat ak soxnaam ñoom ñooy samay wéttal ñooy samay xarit ñooy samay àndandoo ñooy samay waxandoo ñooy sama lépp kon Cheikh Alaaji ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay sant bu baax ñu ngi nuyu maire Maodo Diop di la sant di la gërëm te di la ñaanal yàlla bu baax macha allah yal na la yàlla sàmm waaye délégation bi nga xam ne jóge na ci Cheikh Ngourane Cheikh Ngourane di suñu doomu baay ndax ñun nee na comme ni ko buur géwél waxee fu ne am nañ fa dara fu ne am nañ fa dara ñàkk fa dara waaye Ngourane 100% kër Cheikh Mahfou sëtu Cheikh Mahfou bu jug loo tuuti ay at donte da ngay raam boo duggee Ngourane yow yaa ko moom te it waa Ngourane nangu ko lool kon bu Cheikh nekkee doom ci Ngourane yónnee ci bis bi baayam yónnee di suñu baay bég nañ ci loolu ñu ngi koy ñaanal ñu ngi koy sant ngeen ko waxee ca xayma ba man maa leen ne na ngeen génn ci bâche bi wax ko ndax loolooy li rafet te yell te jaadu man mii dey danaa toog ba mu yàgg mu yónnee ci man addiye yu bari war na ko nag ndax maamam noonu la doon defal sama maam baayam noonu la def ak sama baay Baye Namoud Cheikh Mouhamed Fadel yóbbu na ko géeju Sumbujum 1 kilomètre ñu dox ko ci biir ndox mi nee na bàyyi naa Cheikh Mouhamed Fadel teg ko ci ndox mi dem ñetti waxtu ñëw fekkaat ko fi mu ko teg labul diigul taqul ndox nee na mu génnaat ànd ak moom nee na bi nu génnee Cheikh Mouhamed Fadel ne ko naa mbaa tiitoo mu ne ko déedéet kenn du ànd ak yow Cheikh na wul Cheikh Mahfou di tiit nee na sama baay Cheikh Chaye mës naa ñëw Gosaas ñu yeex kaa jox addiya
mu daal di jël suuf. nee na moom mu jël suuf. tifli ci dara. tifli ci dara. te bu ko masaan def fu mu ko sànni mu lakk. te bu masaana def loolee fu mu ko sànni mu lakk. bi mu demee ba koy sànni. bi mu demee ba koy sànni. samaam. Cheikh Sayer. Cheikh ma Sayer Ndaw. ñëw tinu ko. dëkk bi génn àddina. Cheikh Saay yendu. fanaan. munta nelaw. ndax bu wàccee suuf si dëkk ba lakk. ba ci suba ga mu jóge fa. dajeeg Cheikh na Mouhamed Badul bët yi xonq coy. moom Cheikh Saay sama baay. ànd ak sa baay. Cheikh na ne ko yow. lu xew. waxu ko dara. waaye ñoom ci baatin lañ daan wax. nee na Cheikh na ne ko jox ma li ci sa loxo bi. mu jox ko rek. nees tuut. Cheikh Saay tëdd nelaw. ndax ci ragal yàllaam. ak yërmandeem. bu nelawoon suuf soosu mu yor pepp daanu ca. région Fatick yépp lakk. kon yéen yàgg ngeen ak ñun. jërë ngeen jëf. ñu ngi sant ñëpp. boo gisee ñuy guddal. ragal a fàtte rek la. waaye buñ ne dëkk beeg tund wi. ngeen dégg ni may waxe xam ne bis bii ñor nañu. dëkk bi ñor nañu. mbooloo mi fi teew ñor nañu. suñuy taalibe ñor nañu. Cheikh na ne ñu ngi gërëm nag. ñi def lii. ndax lii nag. ku fi ñëw. teg ci bët. xam ne Pastef lañ ko defee. ak xër. di gërëm ñi tagg Seyduna Muhammad. nee na mboolem ñi tagg yonent bi te nekk fi. kenn génnu ma ci. ñépp samay taalibe la. maa ngi leen di sant. maa ngi leen di ñaanal yàlla. te di leen gërëm bu baax. docteur Sarr. ñu ngi koy sant di ko gërëm. te di ko ñaanal. Ndongo Fall mi ngeen wax. li mu def lu war la. bàyyi ma mënoon ci kër Cheikh Makhtar. mënoon ci kër Cheikh na Cheikh Sadd. te ñoom ñu ngi ci tànk yooyu. yal na leen yàlla sàmm. di gërëm waa kër Cheikh Mahfou yépp. ak waa ñu soxna Mané Ndiaye. maa ngi leen di gërëm. di leen sant. di leen ñaanal yàlla. di ñaan yàlla. di sàkku seen ñaan. sama mag yi. yal na yàlla guddal seen fan. ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi. yal na ma leen yàlla bàyyeel. yàlla sàmmal ma leen. yàlla bu dara dox sama diggante ak ñoom. ñoom rek laa am. ñoom rek laa bëgg. ñoom rek laa xam. sama doom yi. yal na yàlla may leen maqaama seen maam. ndax dañoo ñaan yàlla. ñu dund ak ñun. ba suul ñu. des sunu gannaaw. di doxal sunu liggéey. wasalaamu aleykum wa rahmatullah.